def def du ni ndax neta liga la jang ni koy jala groupe blanc mais ça marqué rubis la skimpi final game jala numéro dor tel dugu ci aduna tarxis laqo aduna neex ne am am xam xam lu yaak yaak day jeex sa firdaw ci rafer nañ ci ndort ndax sa suñ dege sa baat way aju de nodu jakk yarma jangal ma yiw ci musique ndax musique sénégalaise bu don tarixa te def nañ la khalifa baatu yalla bi feñ fu ne loloy wanel dole marifa mais yalla bi jël doomu adama sa su ko neex sa degi bet na ma xam lu ñewagul muy metti te nit du ko gis ci mom yemeti nga wor na yalla ne sa gem ak sa ngora leer na sayidina muhammad ndax kep ku do nelaw ci bi nek tay ndongo talal na la alam sénégal gep lay sago ni mam abdou aziz siya ba amo ay non ne palay sago ba ga ñu na xey dem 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 fan dem ndax lan fekk mam fallu xawma kan mais man xamna ne kep ku yalla fal ga fallu ba ga ñu dem tebi touba mais xama na xele xol ya xalaade du na ci ba jaala nañ la lay bay Jalal bi Jamal bi fanaw bi bakaw di yegg di wacc jeex ci yalla 0114 kamilan forever bepp minde for la geus bi tere bu sel roy ci gën di minde gëm gam fess tel sa xol sa xel sa ru la ñaan xam yalla ndeuk sokku jaamu xam ne du ndax teway and fu dundu gi nexé soralel metti yaay boy bul joy te nga nangul yalla fopal say rongon te xam ni ndongolo teewul leera ma tass faat naw tel fa yalla jëmam ja tel sous sam dono ru xam tajil yaatu fenen ci benen peep yalla bu gëna yaatu mo ngi dundu fenen ci benen jëm juudul faatu ba abadan tay man fa la nuy ande sas ma julle ma ngi xala loxo ñaan yalla ak tel yermande serigne fallu mbake tertu la teral la hadratul qudsi ci barki maulana baye yegele makama aljana firdausi bi nga deme legui le wetay ganes xol yepp toy magan daw goor ak jigen ñepp angi joy touba joxna mom misalu tertu geen ci bi kër ak bamuy rajan delu ci medina moy gën mi def ma ko la juddo wala ga